ja ñu jël Aliou teg ko ci poojam ni ko neel baa mu ni baa bala mu naan siin ba naan miim ñu jéggal ko jéggal ay waajuram jéggal sëriñ bi nga xam moo ko doon jàngal kon képp war na képp ci yéen képp koo xam ni yor na ak gone mu yóbbu ko li nga xam ne mooy daara yi ñu jiima jàng li nga xam ne mooy alxuraan ji ndax ak payooram moom du fii arrahmaani rahim payooram moom du fii payooram ëllëg la kon bu ko defee dañuy jàll ci li nga xam ne mooy keneen soxna Fatima Touré soxna Fatima Touré bismillah أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك قدوس عزيز حكيم هو الذي بعث في الأمين رسولا منه يتلو عليهم آياتهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحق به وهو عزيز حكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثلهم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين صدق الله العظيم barakallah karuna lool ndax gone moom bu demee bay tari di jiima ràññee li nga xam ne mooy ay runge ci alxuraan kon am njàngam baax na kon dañuy jàll ci li beneen élève ñu ko wax Serigne Cheikh Touré bismillah billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim la uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsibul insanu allam najma azama bala qadir ala an nusawwiya banana bal yuridul insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyamah fa iza bariqal basar wa khasafal qamar wa jumi'an shamsu wal qamar yaqulu insanu yawma izin aynal mafar kalla la wazar ila rabbika yawma izin mustahar yunabba'u insanu yawma izin bima qaddama wa akhara balin insanu ala nafsihi basiratu walau alqa ma'azirahu la tuharriku bihi lisanaka litajala bihi sadaqallahul azim barakallah takbir Cheikh Touré mu mel ni mi ngi doon jàng saar wi nga xam ne mooy saarub dekkiwaat ba nekk ñeent fukki laaya mi ngi wàcc nag laata Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay ndax doomu aadama yi ñu bëri jàpp ne ñoom dañuy dund rek waaye kenn du dekkiwaat kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal suñu borom def la mag te def la magum lislaam dañuy jàll ci keneen rek ñu ngi wax Seydina Omar bismillah rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi tudd Omar Ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
والمرسلات عرفا والآسفات أسفا والنازرات نزرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا يذرا أو يذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء انفرجت وإذا الجبال نسفت بأي يوم وجلت لأي يوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم barakallahu kabir. kon bu ko defee rek dañuy jàll ci beneen mbokk sëriñ Adama bismillah. Assalamualaikum. maa ngi tudd Adama Ba. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalu 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa halaknakum aswaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara ma'asa wa banayna fawqakum sab'an sidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzarna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatil alfafa inna yawmul faslu kana miqata yawma yunfaqu fis suri fatatuna afwaja wa futtihatis sama'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kana mirsada. Sadaqallahu azim. Sadaqallahul azim. Takbir. Barakallah. Suñu Adama yàlla na suñu borom barkeel te def la magum lislaam. mi ngi doon jàng nag saar woo xam ne xibaar ba lañ ko tudde moom itam te ëllëg yow ma xiyam safara jafa nekk boyal nañ ko ba mu boy te faaw am ñu fa jaar ndax moom kat alxuraan wax na ni suñ borom laaj da koy laaj ëllëg yow ma xiyam ni ko xëlim talaxti ndax da ngaa fees mu ni ko xël mi masit ndax da nga may doolil xama mi ngi mel ne biron boo xam ne da nga koo duy ndox ba mu fees rek nga téye saañ bi war koo tëj mu la laaj ndax mën naa la dollil ma kon safara soo jur jara maytu la kon ñun ñëpp ñoo ci bokk yam nañ jiima topp yàlla te topp ay ndigalam bàyyi ay terem dañuy jàll si beneen soxna muy Mama Bintu Ndiaye bismillah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaaluna 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun
ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المحصنات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم فصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا sadaqallahul azim. sadaqallahul azim. barakallah. def la magum l'islam. ñu jàll ci beneen candidat ñu ngi wax Soxna Daba Sène. Soxna Daba Sène bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يسعى والنهار إذا تجلى وما الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى وأما من أتى فصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى صدق الله العظيم. takbir takbir masha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. maa ngi tudd Aysatu Jàllo di jànge daaray Alxuraani Karim Sëriñ Muhammadu Mbay. A'uuzu billahi minas saytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما السائل فلا تنهر فأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. takbir takbir. yàlla suñu borom barke alxuraan ji mu mel ni bi ngi doon jàng suratu duha muy saar woo xam ne aw yor la suñu borom doon ci giñ doon ci wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa sa borom bàyyiwu la te beñu la wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa alaaxira mooy dàq wala sawfa yuxtiika fatardaa te sa borom dina la jox ba nga doyal yàlla suñu borom booleñ ci xeetu Seydina Ahmed bi nga xam ne ñooy gën kon Soxna Aysa yàlla suñu borom barkeel su ko defee dañuy dellu ci benn candidat bi ñuy wax Seydina bismillah. Assalamualaikum warahmatullah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذين هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا نهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا صدق الله العظيم. بارك الله. تكبير. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا